jazaaka yow sang be ñoo lay ziyaar di la ñaanal yow yaay ji tax ba ñu xam أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد قد داحت حلتي أدركني يا رسول الله ورضي الله عن شيخنا وإمامنا ووسيلتنا إلى ربنا شعبي محمد ابن شخص محمد ابن شخص بكايد كنتي mbokki Sénégal mbokki ahlul kunti yu ci ndigalu sunu kilifa Cheikh Sidi Ahmadul Bekkaay ibnu Cheikh al Bekkaay ibnu Cheikh Abou Mouhammad ibnu Cheikh al Bunamami xalifatul am li tariqati al qadiriyati al bukaiyati al muxtariyati al bunamiya di leen ziyaare ci turam di leen ziyaare ci turu njabootu ahlul kunti yu gépp waaye di leen nuyu ci turu xalifa maam Ansou Thiam di Pape Cheikh Thiam fa tabarakallahu tooge ca Ndakaaru wuutu fi mag ñi tey li tax ñu wax xalifa maam Ansou Thiam donte am na ku nekk kër Serigne Thiam lii concerné kër gi ca Rue 11 loolu ci la ñuy wax moo tax ñu jox ko cër yooyu yëpp bu ko defee moom mu sof ko ci ay kilifaam di leen déglu ci laaj ak tontu ci luñ ci xam. Cheikh Ansou Thiam kenn la ci njabootu Cheikh Bou Mouhammad Kunta. Cheikh Ansou Thiam kenn la ci taalibe Cheikh Bou Mouhammad Kunta am na ku tudde boppam ci kër gi taalibe te fekk nekkul njaboot Cheikh Ansou Thiam nag taalibe la njaboot la aalim la woon aarif la woon ku teel a xàmmee borom Njaasaan ku ko teel a topp xàmmee na ko ca Gàmbi ndax borom Njaasaan dafa daan def ay siyaaxa ci tukkeem yooya booba sancug Njaasaan amagul ñu bàyyi xel fa la gisanteeg maam Ansou Thiam am lu ko yéem ci borom Njaasaan mu bokk ci ñi ko topp si bi mu ñëwee fekk na ko ci dëkk yu bari maam Ansou Thiam fekke na sancug Njaasaan keroog ba muy def karamam bu rëy ba Cheikh Ansou Thiam fekke woon na ko waxuma sax ca géej ga ba gal gi bënnee ñu koy asu waaye keroog ba mu toogee ak ñoom maam Alpha Dramé te fekk maam Alpha am ku koy liggéeyloo benn aku mu koy rooseel ay garab ñu waxtaan ci salaire karama taxu ñoo jóg mais pour jàngale rek mu ni ko sama salaire danga ma koy dajaleel at door ma koo fay bi nu demee ba nga xamante ni at mi mat na te muy laaj payam kooka ni ko mësuma laa ameel dara coow li bari borom Njaasaan yëg ko loolu ci kanamu Cheikh Ansou Thiam la bi mu ko yëgee nekku fa dafa ni dalal dafa ni maam Alpha dalal daal ni ki mu joteel ndax su fekkente ni li ngeen seq gis nga ci tontu bu leer di nga bàyyi xel pour mën koo fay mu ni ko li may wax mooy ameelu ma ko dara mu ni ko man kay duma ko laaj duma la laaj dama bëgg nga may ma ñaan sama borom laaj garab yi daat ni ko ki nga xamante ni moo joteeg yow nag di kenn ci sama njaboot moom lay bàyyi mu laaj leen daat ni maam Alpha laajal garab yi maam Alpha ci kanamu maam Ansou Thiam mu ni garab yi ku leen doon arrosé ñu ni koy yow yaa ñu doon arrosé aku bi déggal boppam kooku ca la tuub damay bañ a tudd tur am na maamu ku mu doon ci réew mi ku nu xam kuy seq ak ñëpp teraanga kon njabootam xàmmee nañ leen mais dafa am loo xamante ni yellul ci wax looloo tax tudduma turam maam Ansou fekkee na loolu maam Ansou fekkee na dégg ngeen ba ma naan xawma sooseye xool ko yéemu naan doonu fi bàyyi yóbbuñu ca la dox ca géej ga far ñu naan ko Cheikh bu wàcc nga keroog ba gaal gi bënnee ñu naan ñu koy asu am ñu yuuxu mu ni leen ànd leen ak dal te gëm yàlla ngi ànd ak ñun te yéen duma leen laaxaan ay doomi jàmbur ngeen ñu dénk ma leen kon mbooloo ko toppoon te rus naa dem ci seen way jur di lay ma leen di sant ànd leen ak dal te gëm yàlla ñëpp ni tekk
ànd ak sakina fa tabarakallahu kooku duma ci sori mu jàng ayatu sakina daan ni leen wàcc leen ñu wàcc dox mel ni kuy dox ci suuf te loola mat na kilomètre loolu yàlla defal na ko borom Ndiassane maman su fekkee loolu borom Ndiassane doy ko mu ñëw na fi dellu Gàmbi jógewaat Gàmbi ñëwaat jógewaat fi delluwaat Gàmbi ba mu sopp ko mu toog parce que borom Ndiassane doy na ko nekk gi fii fekke na sañcu Ndiassane bokk na ca ñeen fukki nit yi ak benn dinaa gis nit ñi di jàng ñeen fukki yaasin ak benn maam Ansu bokkoon na ca keroog ña àndoon ak borom Ndiassane bi ko yàlla wanee Ndiassane te ñuy samp néeg ya maam Ansu Caam bokkoon na ci keroog ba borom Ndiassane di dox ñëw yàlla wan ko Ndiassane mu gis bente néeg yi gis fa pitax ma tongoon ak la ca xew waaye keroog ba muy dem ña doon topp baat ya maam Ansu Caam ci la bokk borom Ndiassane mi ngi doon dox bi ko yàlla wanee Ndiassane muy dox naan a'udhu billahi minash shaitanir rajim wallahu yad'u ila daari salaam wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim ña doon aw aaye boobu ak di ko waxaat Cheikh Ansu Caam ca la bokkoon mu nekk fi ci gàttal ni fi mag ñi nekkee ba waxtu yeewi ko jot 1902 mu yabal ko ni ko demal nga sañ ci bërëb wan ko place bi mu nekk maam Ansu dem ba jub bërëb ba jubal Ndaayaan looloo tax ñuy defee ni borom Ndiassane dem na Ndaayaan ahankay dem na fa waaye nag ci baatin ñu gis ñëpp dawandoo ni dañoo gis naar bu rafet mi ngi war ci benn gëléem daal di bi mu ko gisee rek maam Ansu jóg mbooloo ma topp ko mu ànd ak ñoom gëléem gi ñëw ba fii kër Serigne Thiam tey mu def na borom Ndiassane defoon baldatun cof ci suuf si baldatun tayyibatun wa rabbun ghafuur bi ñu demee maam Ansu moo tax ñu xam ki ñëwoon kan la mu ni sama Serigne moo ñëwoon di ma wan fi may sanc ndax naar ba waxul mooy loolu ngay dégg ñu la borom Ndiassane dem na Ndaayaan bi booba lay wan maam Ansu Thiam bi muy sanc kër Serigne Thiam mais nii la demee mu nekk fi nag di dund ni mag ñiy dunde nekk kër Serigne Thiam tey jii ku xam kër gi soo duggee ci raw doom ba di nga yëg benn genre seddaay boo xamante ni moo am ndey ca kër Cheikh Abdou Karim Dem moom mooy li ngay yëg fii parce que borom Ndiassane képp koo xamante ni roy nga ndigalam képp koo xamante ni dox nga ci kaw ndigalam sàmmonte ak sa taalibe dëggu dina la def noo xam ni ku la gis xàmmee la moo tax ma daan ni taalibe la njaboot la fa tabarakallahu mu nekk fa ñu bëri tund woowu daf leen rafaatal ci maam Cheikh Ansu ñu bëri tey jii ngay gis ni moo leen jox wird ñu bëri Cheikh Ansu Thiam foofa moo leen tuubal ci diggante Ndaayaan nag campement Ngeexoox ñii ngeen di gis noonu ci xeeti Lebu Ngàpparook la ko wër ci foofu noonu ci boori Mbuur ñu ci bëri ñoom la leen rafetal mais noonu lañ daan def at mu jot nag ñuy jël addiye yi tegaloo dox boobu ngay gis ñëw di ko indil borom Ndiassane parce que loolu moo fa mës di dox. fi ngeen wax daanaka góor gi li mu ton na lépp te ku gën a xam amul ndax lu mu fekkee la ndax ci cosaan nee na leen ni diggante Cheikh bu Mouhamed Kounta la woon ak maam Ansu Thiam kóllëre googu doxoon ci diggante Cheikh bu Kounta ak maam Ansu Thiam moo dem ba doomu Cheikh bu Mouhamed Kounta bu ñuy wax Cheikh Souleymane Kounta mi topp ci Cheikhul Bekaay di magu Cheikh bu Mouhamed Kounta am kóllëre ak Cheikh Sidi Mokhtar Thiam muy Alaay Cheikh Thiam kóllëre goo xam ne yàlla ak yonent bi rek ko lal ndax maam Silem ci dundam li ni yaay amu da wax sànq da ngeen di laaj ne Rion lan la représenté ci Ndiassane ci dundu Cheikh jamonoy Cheikh Souleymane Kounta dana wax ne taalibe bu am soxla jógee Mali wala mu jógee fu mun a jógee bu ñëwee na yam ci Alaay Cheikh Thiam bu aajoom fajoo mun na ñibbaat fa fu mu jógee woon lépp lu ko doon jàll rek day fekk loo xamante ne moom tën na ko te daanaka moom nitu yàlla la woon bon nitu yàlla nag yàlla du ko deseel dara bon lépp li ko sëñ bi doon sas bu nit mu sonn ñëw bu yemee ci moom yàlla na saafara loolu te Kounta ak njaboot googu ànd bu yàgg la
ndax bu njëkk ba bu gàmmu daan musa jot ci jamono Alaaji Cheikh Thiam daare yi nekk Ndakaar yëpp dañuy def seeni kaar daare bu nekk def kaar yi mu am ñëw Ryons Alaaji Cheikh Thiam jiitu ñoom ñu topp ci moom bu ñëwee ba Tëngéej ñu jël waa Tëngéej ñu topp seen ginnaaw bu ñëwee ba Baat ñu ñëw waa Baat ñu topp seen ginnaaw ñu ñëw Njaasaan. waaw gis nga ñoo waa Thiamène yi seen diggante Kunte ca Cheikh bu la commencé wàcc ci Cheikh al Bekaay wàcc ci Cheikh Sidi Lamine wàcc ci nag ci Kunte yëpp am ñu kenn xarma yàlla Alaaji Cheikh Thiam daan na may naari daan nañ fa dem muy foofu ay yéeram dinañ ko jox ba day nëbbu di ko jox ba du dese loolu benn mbubb waaw soo gisee ñu def ko fii ci xabru bi dégg nga liggéeyam la ak liggéey waa Kunte yi loolu waral ñu def ko fii ci xabru bi dégg nga léppam Kunta muy Cheikh Buumaay Kunta di Cheikh al Bekaay di Cheikh Sidi Lamine di Cheikh Abdourahmane di dégg nga ko di mboolem koo xam ne kii rek dund nga moom rek cey Kunta rek yaa ko yëngu lu gone tuuti yaa yëngu Alaaji Cheikh Thiam Sidi Thiam itam ci doomam ñëw wax dëgg yàlla Abdou Thiam fa mu jaar mu jaar Sidi Thiam ñëw fa mu jaar mu jaar Sidi Thiam dara du kii saa yoo ko demee yaa ngi ko fekk ci alxuraan loolu laa xam ne si ñoom daal waa Kunte loolu ba mu jeex tàkk ku xam Kunte nga leen xamal Ryons googu ku fa képp ko Kunte dem nga fa muy guddi di bëccëg lu ne defal nañ si néeg boobu ñu tabax fa pour Kunte yi rek a tax waaw Kunte du fa dem ca defal lu ne daal fa ngay añ fa ngay reere fa ngay ndékkee. Ryons bi nga wax xamante ne tey ngeen yéenay gàmm Cheikh Sidi Lamine Kunta kër googu moo ko wut moo ko jënd ku ñuy wax Moussa Douagne moo ko jox kër gi Moussa Douagne la woon moo jox Baye Sidi kër gi mu nekk fa yàlla dogal di ñëw Dakar di ñëw ak dem ba Alaaji Cheikh Thiam fekk ko fa mu ne ko Alaaji de fekk Alaaji ci tukki la nekkoon mu ne ko dégg ko maanaam da sama kër gi da wàcc naa la fi mooy toogu Alaaji Cheikh Thiam Dakar toogal fa taalibe yi nekk Ndakaaru yëpp kenn amul sañ-sañ di ñëw ci Cheikh Sidi Lamine te jaaroo kër Alaaji Cheikh Thiam amul kenn ku ko sañ nag képp koo xamante ne da ngay jóge Dakar boo jaaroo ci Alaaji Cheikh Thiam mu ne la delloo den ko maanaam delloo ci Alaaji Cheikh Thiam te ginnaaw yàlla it daanaka Alaaji Cheikh Thiam it mission bi ñu ko santoon mu ànd koog taalibe yi ànd koog rakk Cheikh Sidi Lamine doxal ko ba mu rafet ba nu ñu génn àdduna daanaka daal ci tànkam la ñu toppoon tànk yoo xamante ni macha allah tànku diine tànku lislaam la ñu toppe woon. ak Cheikh Thiam yal na yàlla yërëm ko xaare ko àjjana wax ci moom yomb na ndax taxawaayam daanaka du Njaasaan rek ko xam waaye Ndakaaru googu mu nekkoon dañu xam taxawaayam ndax foofu ci Rue 11 ci jamono tànkam lay waxoo ba ci quartier Cheikh Wade jamono jooju Géejuwaay daanaka foofu lay am daanaka kër gu mbokkum taalibeem nekk rek dina ñëw ba nemmeeku la wëññeeku mbari Padois yooyu la den génnee continue jëm ci fi Parcelles nekk ndax boobu Parcelles daanaka taxawagul génn si boru croisement bi ñu naan croisement bi ca Cuun continue ñëw ba ci fi marché Njaareem nekk ñëw notaire quartier Cheikh Wade wëññeeku jaaraat ci beneen côté bi génne ay Pikine ñibbi dawul dugg oto ndax kër yi muy dem xëy na sorewaay bi demewul noonu moo tax muy dox ak tànkam ci jamono yi Maam Sidi Lamine ndax jamono googu moom moo fi nekkoon Kunte yëpp nag xam nañ taxawaayam
amul benn kunte boo xamante ni ràññewul taxawaayam yéemewul yi tamit ndax taxawaayu way juróom aussi noonu la taxawoon ci kanamu Cheikh Bou Kounta li fi Cheikh Bou Kounta ñi bu fi nekk ñëpp daal jamono yu fi nekk taxawaay boobu la ñu am te nit la ko xamante ni daal yàlla ku defar ndax ci yaram boo ko xoolee di nga ci mën a jàng yar ba yaru yow ci sa bopp bariwu ma woon nag tànk rue 11 li ci bari jamono yooyu maa ngi Ndakaaru di def commerce léegi naa ñëw ci gàmmu ga wut sees toog ci ginnaaw di déglu gàmmu gi déglu it seede yi nga xamante ni nit ñi dañ ko seede waaye rafet na daal lool. ñuy dem ba kër ga am rue 11 kër ga ba mu fa nekkee it doomi borom Ndiassane yi ci demul bariwul ñi demul foofu bariwul fa tabarakallahu dale ci nag maam Cheikh Albé Kaydé moom basam wóoruma waaye ña ca des ñëpp ci Cheikh Sidi Lamine maam Abdourahmane Sene ba mën ngaa lim maam Cheikh Sidi Muxtaar it basam wóoruma waaye keneen ci jabootu borom Ndiassane ku jaarul rue 11 bariwul fa tabarakallah ñu nekk fa di dox ba ci li gën a gàtt mbir mi agsi ci Alaji Cheikh Thiam mu ñëw doon way juróom bu tedd wa mu ñëw doon li mu donn taxawu kër gi taxawu bu yéeme firnde ngi noonu ma nga ne ca xabru ba dend ak borom Ndiassane ku fi jaar xam nga kan mooy Alaji Cheikh ci taxawaayam ci fullaam ci nangoo nekk taalibe ci nangoo xam lan mooy kunta loolu la kër gi doon ñu koy donnante mu koy def di ko def xalifa bu fi toog ci xulafa borom Ndiassane yi jox na la cër xam na lan mooy sa gëdd ñu fay dem di fa def jàng yu mag yooyu ngay gis ñu bari ci la ñu jàngee way man mii bi may dem jàng rue 11 xale la man mii sama papa bokk na ci ña fa daan taxaw mag ñi ndeysaan ñoom Cheikh Karamoko Konaté waa kër gi képp kuy jàngkat nag ñu xamee la ci xaadir ak ci ludul xaadir dem nga ci jàngi rue 11 nga ñëw taxaw Cheikh Karamoko Konaté Cheikh Modou Mbodj nga mën a lim mag ñi fa tabarakallahu waaye ci yeneen kër yi Alaaji Dul Seck Mari Fanta Cheikh Mbay Seck Galañ koo fi lim sama papa Cheikh Diine Ndiaye nga lim sama papa Sid Dabo Cheikh Sid Dabo jàngkat yi Cheikh Youssou Tine képp koo fi gis rek jaar na rue 11 nga door a ñëw ci suma baay Cheikh Mambo Jaxate Cheikh Baye Sidi Jaxate yàlla na xippee aljanna ci wàllu taxawaay ñoom Cheikh Al Khalifa Thiam ñii ñoom ñëpp fa la nu jàngee way nga ñëw ñoom Amad Mbay Thiam ñi sama xarit yi maa ngi leen di nuyu ñoom Cheikh Lamine Ndiaye ku ci nekk jaar nga rue 11 bërëb bu barkeel la ndax nag ñi fa ñaan moom moo bari ci ay saalihin waxuma li fa daan nekk ci ahlul kunti wax naa la doomi borom Ndiassane yi ñi ci ëpp jaar nañ fa waaye boo xamoon bu nuy ñëw waliyu yi leen di topp ñi bokk ci wuldu sallaahi ñi bokk ci kumlayni soo leen di topp ñi bokk ci tëjëkaan wallaay ñi bokk ci waa kër Cheikh Ahmadul Veten nga xam ni kon kër ga këru barke la loolu nag ci la ñu nekk ba ci Alaaji Cheikh Thiam fa tabarakallahu ci jamonoy bay bu mu génn àddina bay bu nañ ko def ci sama wetu bay ndax am na ngërëmal mag ñi loola continuer te nag nii ma la ko waxee ci ay waliyu képp koo xamante ni kilifa ak àddi nga na nga ñëw nga rue 11 dale ci président Senghor ba ci ku fi mas a jaar ñëw nga fekk si mag ñi foofa lu am la rue 11 doy na ci histoire bi ñuy boobu tànk la taxawoon Ndiassane xëy na nag léegi jamono moo dem ba xëy na sooxe daal di xaw a am rek mais rue 11 loolu lay njëriñ Ndiassane te këru néegu Kunta yaa ngi fa ndax kër googu tey mooy représentant Ndiassane ci Ndakaaru ak li ko wër bon nag foofu mooy dalu Kunta yi mooy dalu bépp nitu yàlla képp ku ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah foofu sa daluwaay te bu ñu nee Kunta nag tudd nga tarixa yëpp ndax tarixa bii nga xamante ne moom la Kunta yi muy tarixatu xaadiriya tarixa la boo xam ne cosaanam lawhul mahfuuz la Jibril jël ko jox ko yonent bi jox ko Alioune ba ni mu toppante di toppante bay si waat Cheikh Mouhamed Kunta bay si ci njaboot gi tey li ñuy wax nii tey ci ndigalu Cheikh al Bekaay
ibnu Cheikhul Bekkaay ibnu Cheikh Bou Kounta ci ndigalam dañuy waxee ni Rue 11 nag yàlla barke la fa góor gi def wàcc fa alaaj Cheikh Thiam ku fa toog ñoom it ci barke lañ fa toog ginnaaw yàlla kër googu këru barkeelu la même boo mënut a joti Njaasaan boo demee ca kër googu ñaan say soxla yàlla faj sa aajo mooy këru Cheikh Sidi tey nag wax naa turandoo bi ne ko fi ñu lay jox de ku ñu ko jox war ngaa tiit ndax war nga am taxawaay boo xamante ni da nga koy taxaw xëy na munoo dab sa maam waaye boo góorgóorloo boo teg sa tànk fi nga xamante ni moom fa la doon jaar ku la seen ni mi nga ci tànk yi dina am solo lool xalifa moom it wax naa ko ni taxawaay bi yow war nga ci topp ci ginnaawam taxawu ko jàppale ko ba li nga xamante ni loolu la ñu soxla te ngeen soxla ko yàlla mottali ko. bon nag Pape Cheikh liñ ko dénk ni daanaka ndonoo ko jox mais nag lu mu mérité la ndax Pape Cheikh tubaakala macha allah nit ku baax la ndax dal na jub na yaru na am na teggin te moom ci keppaaru mag ñi la yaroo yaakaar nañ ni yàlla na ko yàlla jàppale dafa ni yan bi ko yàlla yan nii dafa ni yàlla dina ko yanu la loolu laa amoon ci lu ma lay wax mais nag ñu dañoo jaxasoo loolu parce que xam naa leen xam bu wér du ma tàgg ak ñoom guddeeg bëccëg. pour rek wax la li marqué ci rue 11 jàng naa man rue 11 ñuy taxaw bay bu ñu ubbil ko fenêtre bi mu joxe xaalis ñu fekk ma fi may woyee jox ma ko te boobu man xale la mi ngi may marqué ci yu bëree bëri kon jàngale bi ci am te mu ñor ma mooy ñu xàmmee ni ku toppewul rek kenn du la topp loola nekk ci Alaji Cheikh mooy wala ngaan di ñëw ba ci mag ñi koto Abdou ndeysaan yàlla na xippee aljanna ñuy ñëw ba ci Cheikh Sidi Thiam ñuy ñëw ba tey ji Pape Cheikh nekk fa mag ñi ne woon yàlla na ko yàlla dëgëral yàlla na ko yàlla wéral ñun ñëpp nañu ànd topp ci gannaawam jàppale ko xam ni lii mooy kër gi lii mooy barke bi yàlla na ko yàlla dëgëral. tey nag sëtaat ni Papa Cheikh moo fa nekk ñu ngi koy ñaanal nag ak ay rakkam ñoom Khalifa Thiam ñoom Issa Thiam leen di ñaanal yàlla may leen gudd fan may leen wér may leen jàmm may leen salaam xalifa général xaadire Cheikh al Bekkaay Ibnul Bekkaay moo ko fa teg nag comme ni mag ñi daan tege rek fa lañ ko teg ca kër ga kon nag buñ dee gàmmu it ñu nit lañ ca xam dinañ ko wax nit nettali wuñu de li ñuy nettali dañ ko fekkee te xale du gaaw a fàtte li ñuy fekkee rek la ñu wax li ñu fekk woon mënuñu ko wax. Cheikh Thiam taxawaay bi mu am ci Ndakaaru taalib yi yëpp ci loxoom la ko ne lu mu wax moom la wax lu mu waxul waxuñu taalib yi yëpp taalib yi mboolem bu kuy bambara mbaa ngay soose wala lépp taxawaay boobu la fa am taxawaay bu mat la fa am ba ñu mujjee mu jóge fa Abdou Thiam ñëw taxawaay bi mu jóge ci Sidi Thiam ñëw yokk ko nag Sidi Thiam foo ko fekk alxuraan ànd ak mbooloo ma ba ni wujjee borom yaa ngi yàlla xale àjjana ñoom ñëpp te boole leen ak yonente bi Cheikh Oumar Kounta